teewlu seen Rewmi 24 TV. Pape Alé Niang yab nga Sénégalais yi nag Pape Alé yaa ñu yab ni ñu yabee sax du nànk yow Macky Sall démb mu dem fële ci ONU di waxi caaxaanam di wax na Sénégalais yi li tax mu rey leen ay terroriste la lu tax mu rey te loo leen tëj ci kaso bi ay terroriste la doon jàpp di tëj ci kaso bi Macky Sall di wax waxi caaxaanam ne nan abrogé loi bi parce que moom xam na ne loi bi suñ ko abrogé mooy ñoom rëcc nañ moom ñu ma àndaloon kenn dootu leen jàpp ci àddina parce que loi bi mënut a rétroactif yow nga ñëw di ñu wax ne di bind naan ñu waaw si dee loolu mooy problème bi moo tax justice amul ba léegi nan abrogé loi bi Pape Alé Niang kan nga yëpp man mii jànguma xawma dara waaye Ousmane Sonko tax na ñun loi yi nu mu tuddoonati bépp article yeeg lépp lañ xam léegi lépp ci droit même ñu jàngul droit xam nañ ne buñ abrogé loi bi justice dootu am asalaamaaleykum wa rahmatullah yow Pape Alé Niang yow mi nga xam ne da nga ne journaliste nga lu mu bon bon am na loo xam ci droit ñun ñi jàngul sax xam nañ ne loi bi mënut a rétroactif bis buñ ko abrogé mooy justice dootu amate mukk ci àddina Macky Sall ki gaayam dañuy rëcc képp ku ci takkoon ci mbir mi dootuñ la jàpp parce que loi bi mënut a dellu ginnaaw kon ñoom ñëpp dañuy rëcc Macky Sall lu mu wax démb kay du lu bees Macky Sall ku ko fi taxawal Sénégal du Aïssata Tall Sall Aïssata Tall fii la taxaw bi ñuy wax ay waxi abrogé Aïssata Tall la taxaw ci assemblée ba waaw il faut le brosser leen il faut abroger la loi abroger leen loi bi boolu ko abrogé da ngeen xam boobu moom avocat du fut xam na ne suñ abrogé loi bi c'est fini moom fay rëcc Macky Sall rëcc képp ko tokkoon ci mbir mi da ngay rëcc léegi nag Macky Sall wax démb na abrogé loi bi kay loolu kay moom li Aïssata Tall wax la wax parce que moo yónni woon Aïssata Tall na Aïssata Tall moom la teewal kon waxi Macky Sall ji abrogé loi bi man maa ngi sax ñu naan waaw Macky Sall défi le régime actuel dafa ne nan abrogé loi bi loolu kay du problème loolu du benn défi amul dara lu muy défier parce que la Aïssata Tall wax rek la wax loolu lan lay sokki nit ñi man soo Pape Alé Niang yow soo ci waxutoon man wax ji sax duma ci sonn parce que nag Macky Sall lu mu wax man dara sokkiwuma ci parce que loolu la Aïssata Tall la wax moom fa daan yóbbante rek tey mu ñëw waxal boppam loolu képp la ngeen ñëw yow Pape Alé Niang yow nga ñëw bëgg ñoo fontoo bëgg naan suñu xel yi yow yaakaar na yow say wax sax dangaa na dem ba dootoo amati crédibilité yow Pape Alé Niang parce que soo bëggee ñëw dañuy wax ne waa si dee loolu mooy problème bi nan abrogé loi bi ñu abrogé loi bi Macky Sall ak ñu mu àndagoon a rëcc loi bi kenn du ko abrogé parce que ñun dofuñu Bassirou Diomaye Faye bu deful justice Ousmane Sonko bu ñëwee dana def justice incha allah rabbi léegi nag bu abrogé loi bi Ousmane Sonko bu ñëwee du mën a def justice incha allah kon nag loi bi kenn du ko fi abrogé fii la ñuy toog ndekam Sandiaga Niang moom nee na du def justice parce que nag tey nag bu Macky Sall amee fit nag ba toog dem ONU di xalaat di wax naan dafa bëgg a nekk secrétaire général bu ONU Bassirou Diomaye Faye moo ko may moom moo bañ ñu def justice ñu ndekk Bassirou Diomaye Faye mi ngi dal suñ ko yëguñu ko moom moo toog jël suñu avion jox Macky Sall ne ko dawal Macky Sall daw ñu ne ko Bassirou Diomaye Faye Macky Sall lem na fi ab bor boo xam ne mën na 24 000 milliards 7 000 milliards yi gisuñu ko Ousmane Sonko ne Macky Sall dañ ko war a jëli Amadou Ba ñu ko war a jëli ak Abdoulaye Daouda Diallo ñu ñëw leeral parce que mbir mi ñoom la Bassirou Diomaye Faye lijjantiwul loolu Bassirou Diomaye Faye bàyyi Macky Sall muy dox lu ko neex ba Macky Sall di xalaat ni fay dem ONU kon bu amee ku fi jafe-jafe yi bu demee ba yëg si fii rek Bassirou Diomaye Faye la keneen kañ ci wax dara rek tooñ Bassirou Diomaye Faye moo ànd ci li Macky Sall di def kon kooku du mësa def justice yaakaaruñ ko ci moom xalaatuñ ko ci moom léegi nag ñun ñi yaakaar ne ginnaaw yàlla bu soobee yàlla incha allahu rabbi Ousmane Sonko bu ñëwee am nañ yaakaar bu soobee yàlla incha allahu rabbi ginnaaw yàlla am nañ ci moom yaakaar ne bu ñëwee justice dina am incha allah Pape Alé Niang nga jógee fee nag ñëw naan ñu waaw léegi nag moom si dee li Macky Sall wax loolu problème bi nan ko abrogé comme ça si sa am loolu mooy nan ko abrogé si Macky Sall rëcc
ak ñi mu àndaloon kon bu Ousmane Sonko ñëwee sax du mën a def justice Pape Alé Niang yow ngay xam ñu ne ñoo dof yow bi ñu fi taxawee bëgg a acté sax même ñi nga xam ne dañoo bi ñuy def réduction de compte bi yow da ngaa taxawoon ne waaw buñ fi def ay liñ fi defoon dem na lay wadd waa di woo ñii nangam ak nangam yow même réduction de compte bi d'accord ci woon yow da ngaa bëgg ñu baal ñëpp yow daal yàgg Diomaye moom yéen a yem nan baale juboo yow jubboo googu ngay woote moo la rey RTS moo tax ñëpp taxaw syndicat yi taxaw jàkkaarloo jamono ji parce que dangaa ñëw bañ a teg mbir yi ci yoon bañ a doxalinu révolutionnaire moom nga bañ a doxee loolu moo tax mbir yi yëg si fii yow RTS ñi dafay bëgg a rey ñëpp a yab la léegi nag nga bëgg nag état bi di doxee noonu yaa Diomaye yéen a yem benn tànk bi ngeen doxee moom ngeen di doxee parce que bëggoo leen justice am bëggoo woon justice am ci réduction de compte bi amul ndaxte Diomaye fekk si na la def na li nga xam ne moom nga bëgg mooy bàyyi na ñëpp ñibbi ñun waroon jàppul leen tey na nga bëgg a ñëw ne loi bi nañ ko abrogé waaw ndekam Macky nee na lii ñun lan moo suñu yoon ci wax Macky Sall bi mu seetalee boppam lay seet ak nu mu rawee seen ndax dana nekk seen secrétaire général de ONU moo tax lu mu mën a fen mi ngi koy fen bañ na ko sax ba ne moom dana taxawu góor jigéen ñi pour seeni droit ku dem nag ab jullit ngay woote ne jullit nga dem ba ab poste tax nga ne dangay taxawu góor jigéen ñi kooku loo mënta ko wax safuñu kon nag boo bëggee ñëw di ñu wax Macky Sall nee na waaw bor ba nan abrogé loi bi kon ñu abrogé loi bi ñun suñuy martyr perte suñuy ñi nga xam ne dañ leen a torturé perte ñun tëj ci kaso perte loolu du fi amee Pape Alé Niang jaa Macky Sall li ngeen bëgg loolu du am bu soobee yàlla Bassirou Diomaye Faye du def justice waaye Ousmane Sonko bu ñëwee dañ def justice insha allahu rabbi loi bi kenn du ko abrogé nii lañ koy bàyyi ba Ousmane Sonko ñëw def justice te ñun ñëpp xam na li nga xam ne moom la kii wax conseil constitutionnel dafa ne ay torture ak ay assassinat loolu mënu ko ab loi de amnistie mënu koo yóbbu loolu nag nañ la ñu ñëpp xam nañ ko justice bu amutee Diomaye la neex kenn bu fi taxaw naan loi bi la kon na Pape Alé Niang bu ñu fontoo defuñu gu ñoo den ñoo xam droit léegi ñu jàngoo sax xam nañ ko